bismillahi arrahmani irrahim bokk ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wi ci jotaay bi weesu lañu jeexaloon suratul jinn tey ñu war a tàmbali saar wi ci topp te mooy suratul muzammil boroom xam-xami tafsir yi ak boroom xam-xami xadiis yi wax nañ lu tax ñu tudde ko al muzammil al-Bazzar ak at-Tabarani ci al-Awsat ak Abu Naim ci ad-Dalail nettali nañ jële ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu mu ne waa Qurayshin dafa am bis ñu daje ci Daaru Nadwa mooy fañ daan daje ñoom waa Qurayshin mooy yéefar yi dina seka nocc di teg seeni plan man dafa am benn bis ñoom waa Qurayshin ñu daje ci Daaru Nadwa daan ne waaw du ngeen xool aw tur wu ngeen tuddee yorante bi tur woo xam ne dañ ko koy ree di ko xeebe tur woo xam ne day tax ba nit ñi dootuñu demate ca moom ba ñu waxee loolu am ñu ne ah kay nañ koy wooyoo kaahin mooy ab gisaanekat ab seetkat waaye ba ñu waxee loolu am ñu ne dee bu leen ko wooyee seetkat ndax ñëpp xam na ne moom du seet am ñeneen ñu ne kon nañ koy wooyee mbaj ñun boog am ñeneen ñu ne leen dee bu leen wax mbaj ñun ndax moom ku jaxasoo ak moom rek te nga xam ne kii moom du dof mbaj ñun mooy ab dof te kii moom du dof am ñu ne kon nañ koy wooye saaxeer ba mooy ab njabar waaye ñeneen ñu leen bu leen ko wooye saaxeer ba loolu amee nag ñoom yéefa ñaar mu ci tàqali koo waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu déggee wax ja mu daal di tëdd nag daal di sànku ba mu sànku woon a Jibril ñëwal ko daal ne ko yaa ayyuhal muzammil yow mi nga xam ne yaa sànku ak yaa ayyuhal mudaffir yow mi nga xam ne yaa sànku ba léegi am na it ñu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bis mu tëdd guddi di nelaw daal di sàngoo ay mbalaan Jibril ñëwal ko ne ko yaa ayyuhal muzammil yow mi nga xam ne yaa sàngu qumil layla illaa qaliilan jugal ci guddi yi nga naafila am na itam beneen nettali boo xam ne al Buxaari ak Muslim nettali nañ ko ñu ne li waral saar wee wàcc wala boog li waral laay yi wàcc moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn bis damaa nekk ca Hira benn place la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan dem di fa wéet aw doj la wax dafa am xunti ci biir mu ne benn bés dama nekk Hira ba yàgg ma dégg am ku ma woo ma xool sama ndeyjoor gisuma kenn xool sama càmmoñ gisuma kenn ma yëkkat sama bopp nag ci asamaan seen ku toog ci benn sées ci diggante asamaan ak suuf ba loolu amee nag ci laa jógee Hira dellu sama kër ba ma àggee nag ma wax leen ne leen daffiruni am na benn riwaay boo xam ne dane dama àgg ne leen zammiluni mooy sàng leen ma fa loolu amee ci la yàlla wàccee ci moom yaa ayyuhal mudaffir ak yaa ayyuhal muzammil mudaffir moo njëkk a wàcc ginnaaw bi muzammil wàcc comme ni ko jumhurul ulama waxee al muzammil kon li muy tekki mooy koo xam ne dafa sàngu ci ay mbalaan saar wi kon yàlla tàmbalee ko ak woo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li muy tegtale mooy day wane li muy bëgg a wax lu am importance la lu am solo la ci ay ndigal ak ay tere yu mu koy wax woo gi nga xam ne yàlla woo na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko al muzammil loolu da ca jublu ñewentu ko ak yërëm ko waaye wettili ko itam ak wan na ko ne man ku la bëgg laa ba tax moom yonent bi mu gën a dolli ko ak cawarte ba def yi ko yàlla digal yépp rawatina jottali li ko yàlla yónni kon yaa ayyuhal muzammil li muy tekki mooy yow mii nga xam ne yaa sàngu ci say yére ci say mbalaan ngir tiitaange joo am te mooy la nga gis ca Hira te kooku Jibril la ñu jaam la yow mi nga xam ne yaa ngi sàngu te li tax nga sàngu mooy danga tiite Hira ginnaaw nga gisee Jibril mu nekk ci diggante asamaan suuf ba noppi woo la nga tiit ba ñu sa kër naan leen sàng leen ma wala bokk yow mi nga xam ne yaa tiit am njàqare ginnaaw bi nga déggee ne yéefar doo ngeen daje pour tuddale ay tur yow moomu qumil layla illa qalila jógal ci guddi yi ngay jaamu sa boroom di naafila
jógal ngay jaamu sa boroom ci guddi illa qalilan lu néew ci guddi gi kon daal li ëpp ci guddi gi boobu man dinaa file moom moo gën illa qalilan lu néew loo xam ne nag ca ngay nelaw di ca noppalu kon yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yaa sàngu jógal ci guddi yi ngay naafila di jaamu sa boroom diiru guddi gi yëpp lu néew nag loo xam ne danga ciy noppalu moom noppal ci sa yaram nelaw ci li mu ko bëgg a wax moom mooy na li ngay naafile guddi gi ëpp li ngay nelaw ak di ko noppalu moo tax wax gi mu ko wax nag illa qalila da ko ca bëgg a wan ne ko kon beneen partie ba ca guddi ga moom man nga koy nelaw bi ma waxee illa qalila ba nag mu ne ko nisfahu boo ko mënee daal maanaam guddi gi yëpp boo ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj ba moom maanaam dee ko naafila dee ko jaam sa boroom qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila kon del naafila guddi yi soo mënee xaaj guddi gi ci digg bi xaaj bépp nga koy naafila di ko jaam sa boroom defal loolu beneen xaaj ba nag su la neexee moom nga cay nelaw mbaa nga tëdd noppalu li tax mu ne ko illa qalilan loolu néew da ko bëgg a wan ne ko xaaj bi nga xam ne moom ci ngay jaamu sa boroom boobu mooy xaaj bi gën a bari ndax mooy xaaj bi ëpp ab yool xaaj bi nga xam ne ci ngay jege-jegeloo sa boroom beneen xaaj bi nga xam ne nag mooy ci ngay nelaw di ci noppalu moom mooy bi néew moo tax mu ne ko illa qalila bi nga ko waxee la ba nepp nag mu ne ko awin qus minhu qalila aw zid alay foofu nag da koo tànnloo ne ko li gën moom boo ko mënee mooy ngay taxaw xaaju guddi gi di ko naafila su la neexee nag nga wàññi ci tuuti su la neexee itam nga yokku ci foofu da koo tànnloo yàlla foofu bëgg fee wane yombaluk lislaam akuk tolérance am ci bañ a teg nit ki lu jafe bañ koo teg lu diis kon yow mi nga xam yaa tëdd sànku di yonante bi sallallahu alayhi wasallam jógal ci guddi yi ngay jaamu sa boroom di julli di ñaan du waxtu wu néew woo nañ koy noppalu ngir nelaw ca ak noppal saw yaram te waxtu wu néew woo nga xam ne ci ngay noppalu ak di ci nelaw mën naa am sax mu nekk xaaju guddi gi mën naa am guddi gi danga ko xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi nga naafile benn xaaj bi nga nelaw ko ba mu jeex waaye même bu fekkee benn xaaj bi danga ko nelaw itam teewut lu néew la ndax loolu ak fayam moo gën a néew xaaj ba nga jaamu sa boroom di ko naafile xaaj boobu ak fayam moo gën a bari moo ëpp valeur moo tax moom lañuy jàppe lu gën a bari kon bi ci des dafa néew ne ko bu la neexee itam nag li ngay noppalu ak di ko nelaw mën naa gën a néew loola bu la neexee aw xus minhu qalila aw zid alayhi bu la neexee mu gën a néew maanaam nga xaaj ko ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp nga koy naafile ak di jaam sa borom benn xaaj bi doo nga ci ngay nelaw di ca noppalu su la neexee tam nag nga dolli ko kon yëpp yàlla da ko wax yonte sa ngir yombalal ko jaamu googu mu ko sant bañ koo teg loo xam day diis ci moom ba ëpp mbaa boog teg ko loo xam daal du ko man li tax yàlla tudd guddi ba noppi digle ci ne ko mu ci naafila di ci taxaw ndax guddi mooy waxtu wu dal wax ne kàddu yëpp dafay dal ñi dañuy nelaw ñi nelawu tam day wax ndànk la ñuy wax ñu bari dañuy toog noppalu moo tax guddi bu ci nit di jaamu yàlla googee moom mu am ci ragal yàlla day yomb ndax day mucc ci njëstal mucc ci bëti nit ñi mucc itam ci coow yi nga xam ne da koy fàbbi ba du teewlu mbaa muy fàtte te loolu dafa mën a sellal bakkanu nit ki mën koo fóot mën a laabal xolam mën a rafetal diggam ak boroomam bi ginnaaw bi nga xam ne yàlla wax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon borom xam-xam yi nee ñu daa mujjoon naafile guddi nekk farata
nga xam daa nekk farata ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni yàlla wàccee ci moom julli juróom muy farata doo ko doog teggi nag naafila doog koo def léegi sunna muy naafila kese waaye nekkatul farata loolu yàlla du ko def ngir màggal yonent bi ak may ko ay maqaama yu baree bari ak bëgg yonent bi sax ci di diyaale ak boroomam fu mu toll. bokk na ci liy firndeel ne naafila dafa nekkoon farata ci yonent bi du sax moom rek waaye ak même xeetam bi sax li yàlla wax ci alxuraan ci beneen béréb ne te boobu yonent leen waxal ne ko minal layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaama mahmuuda guddi daal na nga ci naafila na nga ciy def ay naafila di jaam sa boroom ndax yàlla jox la am maqaama mu rëy rëy maqaama mu màgg màgg yawmal qiyaam yàlla bi mu waxee la yonent sallallahu alayhi wasallam yonent da ci doon farlu bu baax a baax julli itam tàmbali ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla sax dem ba tàgg ci jullit ñi ci loolu di wax ne tatajaafa junubuhum anil madaadi'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'maluun tàgg jullit ñi di wax ne ñoom day nit lañ ñoo xam ne su guddi jotee dañuy wàcc seen lal ya wàcc seen tëddukaay yu nooy ya di jaamu seen boroom di ko ñaan ngir xemmeem la ca moom ci ay fay ak i tuyaaba waaye ngir ragal la fa moom ci ay mbugal ak ay nattu waaye dañ cay bool tam di dépenser leen yàlla wërsëgale ci yoonu yàlla. Al-Imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali na xadis bu gudd a gudd bu mu jëlee ci Saïd ibnu Hisham mu ne benn bis laaj na sayyidatuna Aïcha soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yonent bi nan la daan naafila guddi Aïcha ne ko xanaa jàngoo suratul Muzammil mooy saar bii loolu la muy tekki mooy ku jàng saar bi rek da nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan naafila te yàlla moo ko digal yàlla moo ko digal moo tax da daan naafila moom Yonent bi mook jullit ñi ba seen tànk sax di neewi seen ndëggu tànk di neewi ndax bari ay julli ak taxawaay bu yàgg ba mu demee nag ba mu soob yàlla ci yàlla doo ko woyofal nag naafila kooku léegi jëfatu ko farata moom yàlla moo teggi farata bi ne léegi daal naafila moom léegi sunna la lu baax la waaye eggatu ci farata moo tax ku mën rek defal ku mënut tam nga bàyyi te doo ci am bàkkaar. Al-Imaam Qurtubi wax na ab wuute boo xam ne am na ci diggante boroom xam-xam yi ci ndax naafila guddi daa nekkoon farata wala boog daa nekkoon luñ sopp rek te soññee ca waaye mu wax ne moom tegtal yi nga xam ne moom lañ am daal dafay firndeel day gën a confirmer ne naafila dafa nekkoon farata naafila nekkoon farata bokkoon ci tegtal ya mooy ndax bu fekkoon du farata yàlla day wax yoon ne ko naafila ci guddi yi rek waaye wax gum ko wax nañ ne ko nag nisfahu aw inqus minhu yooyu yëpp day tegtale ne kon dafa am waxtu yàlla sàkkoon def ko farata nga xam ne moom ca lañ war a naafila comme ni nga xam ne julli juróom yàlla ko wutal ay waxtu kon loolu ci firnde la bokk. am na ci boroom xam-xam yi nag ñoo xam ne ñoom biñ nettali yi am fii ci wut ak boroom xam ne ba noppi dañoo juyoo ci ñetti wax bu njëkk bi mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi ak mboolam yonente yi ko jiitu woon waxum ñaareel bi mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi ak ci aw xeetam wax ñetteel bi moom mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi donc wax bi nga xam ne moo gën a wér nag mooy waxum ñaareel bi te mooy naafila daa nekkoon farata ci yonente bi ak xeetam ndax xadisu Saïd ibn Hisham boobu ñu waxoon sànq moo bokk na ci li koy firndeel kon naafila dafa nekkoon farata bi yàlla wàccee julli juróom nag ci la doog a teggal jullit ñi nag faratam naafila dañuy yem ci julli juróom yi naafila moom continue di nekk sunna ku ko def am ci tuyaaba ju bare bare am ci fay gu rëy
waaye ku ko bàyyi tam nag doo ci am bàkkaar ndax léegi nekkatul farata. bi yàlla waxee yendu sansam ne ko na ngay naafila xaaju guddi gi su la neexee itam nga wàññi ca li nga war a nelaw wala nga yokk li nga war a naafila da ca teg na ko wa rattilil qur'aana tartiila na ngay jàng itam alqur'aan njàngin wu wér boo xam ne daray yàq du ca am na nga ko jànge comme ni ko yàlla wàccee ci yow sàmmonteeg àtte yi sàmmonteeg maxaarijul xuruuf sàmmonteeg àtte yi jàng alqur'aan te mooy tajwid gunna yeeg madd yeeg idgham yeeg izhaar yëpp ñuy sàmmonteeg moom ak yi nga xam ne daal jàng alxuraan da koo laaj. am na it ñu ne wartil alxuraan tartiila mooy na nga koy jàng ci kàddu gu neex gu rafet gu ànd ak ragal yàlla ak settantal waaye itam nga tënku ci njàng mu wér ci araf bu nekk nga jox ko àqam génne ko fa mu war a génne sàmmonteeg itam taxawukaay yi muy waqf yi ak ñoddi yi ak izhaar yi ak ixfaa yi nga xam ne xam-xamu tajwid moo koy jàngale. ginnaaw bi nga xam ne yàlla wax na ko ne ko na ngay jàng alquran dajaa teg ne ko inna sa nulqi alayka qawlan saqila ñun yàlla day danañu wàccee ci yow wax joo xam ne wax ju diis la wax ju diis nag mi ngi ci jublu alquranul karim ci nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko dana wàccee ci wax ju diis kon alquran dafa diis lool te bokk na ci li koy tegtale xadis boo xam ne Imaam Buxaari nekk na ko jële ko ci Sayyidatu Aïcha mu ne man de gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono boo xam ne waxyu bi muy alquran mi ngi wàcc ci moom bis boo xam ne bis bu seddoon la lool jamono dafa seddoon ba ñëpp liw waaye moom yonte bi moom dafa tàng jër ba ab jëxam sax ñaq bay siit loolu di rekk ne alxuraan kon diisoon na lool ba lu jamono ji sedd bi wàcc ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam moom day tàng ba ñaq ba aw ñaqam di siit bokk na ci li rek alxuraan dafa diis itam mooy xadis boo xam ne moom yonent sax moo ko wax mu ne man day léeg-léeg su ma yàlla daan wax yu mooy bu yàlla daan wàcc ci man alxuraan dama daan jot ne sama bakkan fa lay jaare faatu ndax diisaay liy wàcc ci man ak mettiwaay bi kon loolu lépp day tegtale ne alquran dafa diis comme ni ko yàlla waxee am na itam wax joo xam ne Zayd ibn Saabit moo ko nettali mu ne benn bis toog naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wàcce ci moom alquran fekk booba ab tànkam ni nga ko teg sama kaw tànk mu ne waaye sama tànk bi xaw tuuti mu damm dama ko gaaw rocc rek waaye su ma ko rocc doon day damm ndax maa ngi yëg ab diisaay boo xam ne moom jéggi na dayoo. ba tey itam Hisham ibnu Urwa nekk na jële ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yàlla daan wàccee ci moom alxuraanul karim fekk mu ne ci kaw gileemam dafay gileem gi dafay góor dootu mën a yëngu kon yàlla neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yaa yonente bu tedd bi jógal guddi ngay jaamu sa boroom di ko jegelu te ngay jàng alxuraan njàngin mu wér te xam ne kat ñun yàlla dañu wàcce ci yow wax ju diis wax joo xam ne wax ju am valeur la wax joo xam ne wax ju rëy la ci yàlla mi koy wàccee wax ju jeexinal ci ay xol wax joo xam ne mboolem li yàlla bëgg ci ay ndigle ak lim bañ ba tere ko lépp ci la nekk kon loolu moom la yàlla gën a firnde ci alxuraan ci beneen bi ba mu wax naan law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashatillah alquran jii daal suñ ko doon wàccee ci kaw aw doj bu gën a dëgër doj bu gën a tëx wàcce woon ci kawam alquranul karim da nga gis doj woowee tiit ba xar
ndax diisaayu alquranul karim mun yàlla nee na ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila ñu ngi wàcce ci wax ju rëy wax ju màgg wax joo xam ne ju am danger la ndax wax yàlla la mi nga xam ne moo bind mboolem mbindeef yépp te lépp loolu dafa am danger ba noppi itam darajaam rëy darajaam màgg loolu dafa diis ndax ay takaalif moo ci nekk ay digle ak i tere ak ay tëkkoo ak ay dige ak lii xaraam na lii dagan na yooyu moo tax wax ji diis kon mën nañ taxaw fii ba ëllëg ñëw yéen ci aaya ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullah